Assane dafay bëggante ak benn xale bu tudd Kumba léegi muy nëbbu di gisanteeg beneen jànq bu ñu naan Astu ba Kumba yëg ko woo ko di wax ak moom. Kumba lu dex xóot-xóot jën wu dee ca biir di nga génn si ca kaw ndox ma. Assane xamagul li Kumbay wax wante jëli na ca tuuti daan ni ko loolu day dëgg la ni mu nekkee dëgg ni dama laa bëgg. Kumba ni ko mani ñaari yëkk ku leen jàpp ci geen soo moytuwul ñu tàggale la ñaar. Assane gis na léegi fi Kumba jëm daan ni ko mu ngi aju ci mën-mënu waaja ndax mbonaat sax gawar la ci kaw nga xam na nga koy ware. Kumba ni ko Assane yaa lekk loo sànni woon maanaam tegg nga sa kàddu daal di ca yokk ni ko baykat yi wax nañ dëgg ba ñu waxee ni golo ga maandu ca golo ya mooy golo ga yàqagul sa tool. Assane ni ko dëggit ndax jigéen war nañu ko duma bés bu nekk soo ko dóoree booba lu ko raw nga ko waroon a def. Kumba mu ngi gis ni Assane dafa bëgg jëmale wax ji feneen daal ni ko mbott bëgg na ndox wante mu tàng ma taxul muy wax. Assane ni ko su gumba ne njàccaar nanu jàppi weñ booba fekk na mu téye benn ca loxoom ba noppi. Kumba ni ko moo gëléem a ngi daaneel ngawaram ba noppi gën koo réyu làmmiñ ak i jooy. Assane bëgg naa ñàkkal solo la muy gis Astu daan ni ko jànq buy sëyeeg jànq bu jësig boot niroo nañu ci ni ñoom ñaar ñépp dañu leen a boot wante seenu mujj bokkul. ku bàyyiwul di seeti gaynde di nga mujj di lekk yàpp. Assane daa di ree daan ni ko picc nga ca kaw waaye xel maa nga ca suuf.